ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين المكين وعلى آله وصحبه وخديمه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi rawatina mbokki talibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen baalu xaq bu baax a baax te di leen baal di ñaan sunu borom mu boole ñu baal te may ñu wér ak gudd fan gu ànd akuk tal akuk man. ñu tàmbaleeg yéen ci seen bis bi njëkk ci weeru safar ci waxtaan yi nga xam ne fas yéene nañ ko def ànd koog yéen fii ba ñuy yegg ca bis ba insha allah te bis bu set it ñu fas yéene tànn benn thème waxtaan ci laayante biir ci kemtalaay sunu xam ci kemtalaay lañ xam rek maanaam tey nag ñu tànn thème bi nga xam ne mooy al ibada ahamiyatuha wa aqsaamuha wa thamaratuha. maanaam jëmmi jaamu yàlla ak importance bi mu am ak xaaj yiñ ko xaaj yi ko boroom xam-xam yi xaaj ak njariñam mooy meññanteem. waaw lan mooy jaamu yàlla, lan mooy importance su jaamu yàlla, maanaam njariñam, waaye nan la ko boroom xam-xam yi jàngale ci ay xaaj niñ ko séddalee, waaye it ñu tëje ko li ñuy wax meññantam, maanaam li nga xam ne moo cay meññe ci nit ki bu dee jaamu yàlla. waaye lépp nag ñu ngi koy def ci njàngalem sëriñ bi, ndax gannaaw ba dañoo nekk ci ay bisam lañ cay def lépp ci ay waxtaan dañ koy tënk ci am njàngaleem. ñuy yaakaar nag sunu borom subhanahu wa ta'ala mu defal ñu ci tawfeex te it def ko muy jëf joo xam ne jëf juñ nangu lay doon, ju baax lay doon, juñ sant lay doon. ñu ngi koy ñaan sunu borom yàlla nañu ko defal. kon ñu dugg ci waxtaan yi directement. jaamu yàlla buñ ko waxee ci baatu arab mooy al ibada, mooy jaamu rek. jaamu nag buñ ko waxee mooy topp yàlla ànd ak nangu. waaw topp yàlla goo xam ne at taatu ma al xudu. waaw topp yàlla topp goo xam ne day ànd ak nga nangu li ngay def. waaw doo ci ànd akuk rëy, doo ci ànd akuk forcé, déedéet danga koy def waaye nag ànd akuk toroxlu akuk nangu ak suufeel sa bopp. loolu mooy bu ñu waxee ibaada ci baatu arab bi noonu. buñ ko waxee nag ci sharia mooy nga jëfe ndigali sunu borom yi subhanahu wa ta'ala. ndigalam yi nga xam ne da cee dige ku def lii danga am lii. ndigalam yooyee nga di ko jëfe sa kem kattan. waaye it la nga xam ne daf koo tere ba pare tëkkoo ca ne ku def lii danga taseeg lii tere ko,
loola it nga bàyyi ko bañ koo def wala sax nga ne kon mooy def lépp loo xam ne daal sunu borom bëgg na ko gërëm ko ci ay jëf ak i wax moo xam lu feeñ moo xam lu nëbb la waaw jaamu yàlla kon mën nga koo firee ci sariya ñaari anam yooyu mooy lépp lu sunu boroom bëgg gërëm ko ci wax ak ci jëf ci lu feeñ ak ci lu nëbb nga di ca taxaw si kem kàttan lépp lum tere ci wax ak ci jëf ci lu feeñ ci lu nëbb nga bàyyi ko loola mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi rek yooye nag lu mel ne julli mel ne koor mel ne aj màkka mel ne topp ñaari waajur mel ne jokk ak mbokk mel ne digle lu baax tere lu bon mel ne rafetal jëme ci dëkkandoo maanaam rafetal sa digganteeg say dëkkandoo di rafetal jëme ci ab jirim di rafetal jëm ci miskin ak ku loru dégg nga ak yu mel ne ñaan tudd yàlla jàng alquran waaw loolu lépp ay jaamu yàlla la waaw bëgg yonente bi bëgg yàlla dégg nga ragal yàlla di tuub di sellal sa diine waaw di muñ ci lépp loo xam ne suñu borom daf la ko teg di sant ci lépp loo xam ne suñu borom daf la ko xéewale lépp loo xam ne suñu borom daf ko dogal it nga gërëm ko di wakiirlu ci moom di yaakaar yéen mëneem di ragalu mbugalam te di ko moytu yooyu yépp dañ koy tuddee ay jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala wax ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun binduma jinne ak nit lu may ngir ñu jaamu ma kon bindut nit ak jinne lu may ñu jaamu ko kon bindu leen ngir fo bindu leen ngir ne daa mën a bind nii rek di bind déedéet dafa am objectif bu tax mu bind leen dafa am lu tax mu bind leen waaw waaye du ceegi ne dafa am temps rek wala mu am jot wala sax bind neex ko nii rek mu jékki-jékki créer déedéet waaw noonu déedéet demewut noonu dafa am lu tax mu bind leen la tax mu bind leen mooy ñu jaamu ko moo tax ba mu leen bindee ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun yéen nit ñi gis nga nit ñëpp la wax yéen nit ñi na ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne moo leen bind ña leen jiitu woon ndax lee ngeen ragal yàlla mu it yabal ay yonente ngir loolu yi mu digal nit ñi ñu xamal ko nit ñi waaw ndax bu leen bindoo nit digal leen ñu jaamu ko te yónniwut ku leen xamal naka lañ koy jaamoo bu boobaa it jaamu ko day jafe waaye gannaaw ba mu leen bindee te lam tax mu bind leen mooy ñu jaamu ko dafa dal di yabal nag ay yonente yoo xam ne ñooy ñëw ngir jàngal nit ñi naka la ñuy jaamoo yàlla waaw naka la ñuy jaamoo yàlla moo tax alquran wax na ko wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabudun nee na yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni wuñ ca la la jiitu woon ab yonente lu may danañ ko wax yu ne ko amul benn buur bu may yàlla na ngeen ma jaamu waaw yonente bu ne loolu lañ koy waxloo loolu lay wax loolu lay digal aw nitam waaw amul benn buur bu may yàlla man yàlla ma yónni na ngeen jaamu yàlla waaw kon yonente yépp lañ woowoon seeni nit mooy jaamu yàlla toppi ndigalam bàyyi ay tereem waaw
loolu bëri na aayaat yu ci ñëw yoo xam ne alquran dëggal na ne yonente yi lañ ñëwoon pour def si ko rek mooy digal nit ñi xamal leen naka la ñuy jaamu yàlla digal leen ñu jaamu yàlla waaw laqad arsalnaa nuuhan ila qawmihi fa qaal yaa qawmi abudullah waaw nuux dañ ko yónni ci aw nitam ba mu ñëwee mu ne leen yéen sama nit bi na ngeen jaamu yàlla ne leen amul benn buur bu may moom waaw moom rekk mooy buur te maa ngi leen di ragalal mbugalam de waaw ci bu leen wuuteeg ay bu leen ko ñàkkee jaamu maa ngi ragal mbugalam dal seen kaw gis nga it mu ne wa ilaa aadin axaahum huuda qaala yaa qawmi abudullah waaw Huud it yónni woon nañ ko ca nitam ya mooy niti Aad ya ba mu ñëwee ne leen jaamu leen yàlla amul benn buur bu may yàlla gis nga it wa ila thamuuda axaahum saaliha qaala yaa qawmi abudullaha gis nga Samuud yónni woon nañ ci ñoom yónnente yàlla bu ñuy wax saalix ba mu ñëwee ne leen na ngeen jaamu yàlla amul benn buur bu may yàlla wa ila madyana axaahum shuayba gis nga madyana ñu yónni woon ca ñoom Shuayb yónnente yàlla Shuayb ba mu ñëwee ne leen na ngeen jaamu yàlla amul benn buur bu may yàlla kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ne wa'bud rabbaka loolu la ko suñu borom waxoon na nga jaamu yàlla xataa ya'tiyakal yaqiin ba dee ñëw kon gis nga yonent yëpp loolu lañ leen digal jaamu yàlla lañ leen digal loolu lañ leen digal it ñu digal ko seenu nit waaw nga xam ne kon dañ cay nekk ba pare woo seenu nit ñu nekk ca ndax looloo tax suñu borom bind leen ñoom looloo tax ngir ñu jàngale loolu it moo tax ñoom it yonente yi suñu borom yónni leen waaw te it noonu la sëriñ bi Cheikhul Xadim radiallahu anhu waxee ci majmuwa boo demee ci majmuwa ma nga naan yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakumu bima bihi xayrul wara jaakumu waaw nee na yéen nit ñi na ngeen jaamu seen boroom waaw na ngeen ko jaamoo nag ci li leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indil waaw lim leen indil ne leen lii kat ca yàlla la jógee jaamu leen yàlla te defe ko nii na ngeen ko defee noonee na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe loolu la sëriñ bi wax yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakumu bima bihi xayrul wara jaakumu waaw na ngeen jaamu yàlla ci ni leen ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama jàngalee moom sëriñ bi mu waxaat ci silkul jawahir boo demee sëriñ bi ma nga naan fa laazim ibadatal ilahi bittuqaa ilal wafaati waltarum min hurtiqaa waaw mu ne na ngay takkoog jaamu yàlla ànd ak ragal yàlla ba faatu ñëw waaw na nga ci sax rek waaw kon gis nga ba tey it mu lay digalaat jaamu yàlla ba tey it boo demee ci maj moo xam mu ne wal tasbiru mahan ala al ibada li wajhi man kaffal ada ibada waaw na ngeen muñ yéen ñëpp ci jaamu yàlla ndax jaamu yàlla kat ab coono la waaye na ngeen muñ ca taxaw ca def ca di ko def seen kem kàttan waaw ngir jëmmi yàlla it waaw bu leen ko def ngir ngistal bu leen ko def ngir dara waaye na ngeen ko def te yàlla rekk tax te it na ngeen ca sax jaamu yàlla it nag day lu am njariñ gannaaw bu kon gis nga ne suñ boroom daf ñu ko digal
te loolu moo tax mu bind ñu yónni ay yónnente ñu nekkoon maanaam yónni ay yónnente ngir ñu xamal ñu loolee nan lañ cay taxawee day lu am njariñ maanaam dafa am importance ci doomu aadama waaw sëñ bi mi ngi doon wax naan adimu lahu ma istu insa ibadatan wa arju xabolan minhu qad tuurisul wasba waaw maa ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ma ko waaw lan la may nangul mooy li ma sax di ko jaamu waaw li fi nga xam ne maa ngi dund rek dama sax di jaamu sunu borom subhanahu wa taala waaw di ñaan it sunu borom subhanahu wa taala di am yaakaar ci loolu yi ma ko doon jaamu sama dund gi yépp mu nangul ma ko ne kulli ibadatu rabbi lin nabi lépp sama lépp ak jaamu yàlla la sama lépp ak jaamu yàlla la waxoon ne i'tarifu bi annani la a'budu xayral ilahi wa bi haqqin a'budu waaw na ngeen xam ne ci xasida googu yi mu tënk woon wa innaka la ala xuluqin adim la doon waxe loolu wala sax wa ma nahaakum anhu fantahu waaw xasida googu boo defee ma nga naan i'tarifu bi annani la a'budu xayral ilahi wa bi haqqin a'budu waaw na ngeen xam waaw xam leen bu baax ne man day duma jaamu ku may yàlla waaw duma jaamu ku may yàlla waaw te ci dëgg rek laay jaamoo yàlla waaw wa bi haqqin a'budu ci dëgg laay jaamu waaw te dëgg moom mooy diine dégg nga duma jaamu it ku may yàlla loolu yéen ñëpp na ngeen ko xam i'tarifu mooy reconnaître mooy xam nangu waaw kon am na it fu muy ñaane sunu borom subhanahu wa taala mu defal ko dundam gi yépp mu nekk ak jaamu yàlla gu sax waaw jaamu yàlla gu sax ba tey boo demee ci nuuru daaray ni ma nga naan waj'al xayaati ibadatan taduum waaw lahu bushaaratin tuqaddimul xadim waaw na nga def sama dund gi yépp mu nekk ak jaamu yàlla gu sax waaw gu ànd aki mbégte waaw mbégte yoo xam ne mooy jiital kii nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi jiital ko teg ko ca kanam wala teg ko ca kaw Cheikh Sidiya tagg na ko moom sëriñ bi ne ko wama haybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi sahbihi wa masaihi waaw nee na sëriñ bi daal dafa am sikk sëriñ bi dafa am sikk te nee na sikkam mooy fu mu toll daal day jaamu yàlla fu mu toll ma ngay jaamu yàlla fu mu toll ma ngay jariñ mbindeef yi suba ak ngoon loolu tagg la bu ne laa sëriñ bi dafa am sikk da ngay jàpp ne sikk si ñu xam lay wax ndekete bëggut a wax loolu ak tagg la mu ne sikkam daal bu doon def am sikk sa mooy moom daal fu mu toll ma ngay jaamu yàlla fu mu toll ma ngay jariñ mbindeef yi ci suba ak ci ngoon loolu boo demee ci diwaanu Sonra bi nga xam ne waa Murtani yi ñoo ko def da nga ca fekk
ñu di ko tagg di ca wax lu mel noonu. kon loolu lépp rek day tekki ne kon ak jaamu yàlla lu màgg la, lu am importance la, te it mooy raas maanaam jaarukaay bi nga xam ne nit ki mën na cee jaar mucc ci sawaraw jahannam, mooy jaarukaay bi nga xam ne escalier bi nga xam ne nit ki mën na cee jaar dem ca àjjana. waaw kon loolu day war nit ki ci boppam mu xër ci di ca def kem kàttanam. waaw di jéema jaamu yàlla rawatina julli juróom di ko def nañ ko santaane ca waxtu yañ ko santaane di ko def di ca jéem kem kàttanam. kon loolu lañ doon wax ci jëmmi jaamu yàlla. kon gis nga liñ ci wax ci borom xam-xam yi niñ ko gisee ak alxuraan nim ko nettalee ak it sëriñ bi gis nga taxawaay bi mu ci am ci bayit yooyu mu la wax. te it moom it ku ci taxawoon la, dundam gi yépp ci jaamu yàlla la ko jeexal. gis nga sëriñ Mbàkke Buso muy nettali bi ñu waajal sëriñ bi di ko jébbal boroomam bañ ca nekkee ba waxtu julli fajar jot, dafa wax ni kat jëmm ji kat digaloon nañu ne lépp lu leen man di def ba waxtu julli jot na ngeen ko bàyyi dem julli ji, bu leen paree yeggale. kon loolu day tekki ne moom ku sa fonkoon jaamu yàlla la. gis nga it loolu ñuy nettali ci njaareem mooy ñooñee doon sàkket mu romb leen dem julli ji ñëwaat romb leen, waaye gis nga bam leen laajee mu mel ni ñoom daal dañoo bëggoon a yeggale liggéey ba doo ko dem julli ji. waaye gis nga diiru bañ noddee ba ñu julli ba pare lañ fa jotoon a sàkket lépp daf ko firlu maa daf ko dindilu. waaw daf ko dindilu digal leen ñu dem jaamu ji yàlla. kon wone ne nit ki lu mu nekk ba julli jot da ko war a bàyyi dem julli ji. bu ko bàyyiwut dem julli ji loolee muy def du ko amal benn njariñ te it daanaka du am barke. kon loolu foofu la tegoon jaamu yàlla. aqsaamul ibaada maanaam jaamu yàlla dañ ko séddale ñaari xaaj bu njëkk bi mooy li ñuy wax al imtisaal, mooy jëfe ndigal yi. xaaj bu ñaareel bi mooy al ijtinaab, mooy bàyyi tere yi. kon ni ko sëriñ bi jàngalee ci Munawwirus Sudur dafa wone ne al ibaada mooy li ñuy wax jaamu, buñ ko doon xaaj ci ñaari parti yooyu lañ koy xaaj. mooy nit ki di jëfe ndigali yàlla yi, waaye di teet maanaa di bàyyi ay tereem. boo demee ci Munawwirus Sudur ma ngay wax naan i'lam bi anna diina satraani kama nassa bihi qabliya ba'dul xukama. nee na diine jàppal ne dañ koo xaaj ñaari wàll. waaw nit ki nga xamee ne ñi ma jiitu woon ñoom noonu lañ ko jàngalee woon wax ne diine kat mën nañ koo xaaj ñaari xaaj. fa awwalun tarkul manaahi mutlaqa da'il manaahiya li baaqin atlaqa. mu ne bu njëkk bi mooy nga bàyyi tere yi mutlaqan, lépp loo xam ne suñu borom tere na ko ak lu man di doon, dafa neex sa bakkan ak dafa yomb ak dafa tasaarook dafa siiw ak
ñëpp a koy def ak lum man di doon ak num man di demee nanga ko bàyyi mooy mutlaq waaw lii daal suñu borom bëgg ko la ca war a topp rek mooy bàyyi te it na nga bàyyi tere yooyu suñu borom tere ngir jëmmi yàlla li baaxin ngir jëmmi yàlla mi aji des maanaam kon du ceegee ni lii kat dama koy tere dama koy bàyyi ngir ne daf may lori bakkan masalan lii daal bu ma ko naanee du suñ borom tere la waaye tere gi mu ko tere taxul ma di ko bàyyi maanaam bu naanee damaa gis ay effet secondaire yoo xam ne damay dal moo tax ma bàyyi ko nga xam ne kon léegi bu la ca loolu dalutoon doo ko bàyyi déedéet dama koy bàyyi ngir nit ñi déedéet boo koy bàyyi wala dama koy bàyyi ngir ne dama ko mënatut dama ko daan def mënatuma ko dama caa tële daal déedéet li suñ borom tere lépp lor la gënut ci doomu aadama moo tax mu tere la ko kon nanga ko bàyyi ngir jëmmi yàlla mi la ko tere te yàlla kat may na la lu bëree bëri waaw lim la yëpp fi mu doon yi yàlla tere fi mu doon daanaka dañ koy wàññi waaw li nga xam ne dafa yàlla daf ko tere saa yow ko jàkkaarleeg li nga xam ne tere bu ko lam tere da ngay gis ne day tuuti ba mënees na koy wàññi waaw wasaani fi'lu kulli shay'in umira bihi wa man yudimhu yukfal umara kon xaaj bu njëkk bi ma nga ne mu wax la mooy xaaju diine bi njëkk mooy ngay bàyyi tere yàlla yi bu ñaareel bi mooy ngay jëfe ay ndigalam di sunu borom subhanahu wa taala digle nga di ca jéem a taxaw sa kem kàttan te it saxal ko maanaam ndigal dañ cay nekk te sax ca waaw waaye boo ca nekkee tey bu subaa doo ca nekk bu boobaa du am njariñ suñ borom lim digle dañ cay nekk te sax ca moo tax mu ne képp ku ca sax suñ borom dana la fegal loolu ñi am doole tey lore kon ñaari xaaji diine yi ni mu ko xaaji mi ngi noonu bu njëkk bi mooy ngay jëfe ndigal bu ñaareel bi mooy ngay bàyyi tere moom nag dafa jiital ngay bàyyi tere bu ñaareel bi muy ngay jëfe ndigal noonu la ko tegalee lakinnama al awalu athqalu lada man amanu walaazimu tajalluda mu ne nag bu njëkk bi ma njëkkoon a wax maanaam ñaari xaaj yooyu ba ma ci njëkkoon a wax wax nañ ne moo gën a diis waaw wax nañ ne moo gën a diis maanaam daf laa njëkkoon a wax ne bàyyi tere yi xam nga bàyyi tere yi la bëgg a wax ne daf laa bëgg a wax ne moo gën a metti waaw moo gën a metti moo gën a jafe waaw moo gën a jafe xam man ngaa nekk ca ndigal ya waaye fexe nag moom ba tere ya moom kenn du la ci gis kenn du la ca dégg kenn du la ca seen nee na loolu nag moom moo gën a jafe waaw moo gën a jafe rawatina nag ci suñ jamono yii waaw sam jamono yii moom nga da ngay gis ne li tere yi dafa buñ ko mënoon wax ci wolof dañ naan dafa lamb waaw daj kàpp ba pare daanaka yombaay koo xam ne daanaka mucc ca lu jafe-jafe la waaw moo tax mu wax ne nag bàyyi tere yi moom moo gën a jafe waaw kon jëfe ndigal yi moo gën a yomb waaw kon nag la cay taxawaay ba rek mooy nga taqoog góorgóorlu waaw ndax dafa jafe mu mel ni kon léegi danga koy laaj ne ko kon man nan laa ca war a taxaw mu ne la walaazimu tajalluda góorgóorlu rek waaw tey ñaan yàlla waaw
góorgóorlu tey ñaan yàlla ndimbal. waaw nee na woon ca aljawharu nafis wa kum bi rabbikal muinu dastiaan wa im bi xayrihi istaanta la tuaan. ngay sàkku ndimbal ci yàlla mu defal la ndimbal ci jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem te ngay góorgóorlu nag di sabablu lépp luñ ne mën naa dimbali jaam bi ci muy jëfe ndigal loola nga nekk ca di ca jéem a sabablu. lépp loo xam ne it mën na laa yóbbu ci ngay dem ca moy ya nga di ko moytandiku. waaw loolu mooy sabablu di góorgóorlu ngir jéem a tegu ci yoon. waaw ndax fi mu toll nii am na ci place yoo xam ne dalay leer ne boo fa demee mën ngaa gis loo wërta gis. waaw walla nga def loo wërta def kon léegi la lay dimbali mooy nga bañ faa dem. waaw am na nit ñoo xam ne it boo jaxasoog ñoom def ndigal dana la jafe lool te def ay tere it dana la yomb nga bañ di jaxasoog ñoom. waaw loolu mooy góorgóorlu ngay fexe ba li lay dimbali ci tegu ci yoon nga di ko dàkk di ko rëbb foo toll. kon moom sëriñ bi noonu la xaaje diine ci jëfe ndigal ak bàyyi tere. waxoon na moom sëriñ bi ci silkul jawahir ne imtasilul amra maa tasaaru'i wajtanibu nahya bila tanazu'i. mu ne na ngeen di jëfe ndigal yi sunu borom yi ak gaawantu. waaw na ngeen di gaaw rek la bëgg a wax maanaam na ngeen di gaaw jëm ci jëfe ndigal yi sunu borom yi. sunu borom bu diglee da ngay gaaw dem def ko waaw te it bu teree da ngay gaaw bàyyi ko. waaw walla sax danga koy bàyyi bañ caa nekk sax bay gaaw di ko bàyyi mel ne ku ca nekkoon di ca jóge. maanaam bu teree danga koy bàyyi. alquran dafa waxoon ne saari'u ila maghfiratin min rabbikum. waaw baatu gaaw la jëfandikoo njëkkalante. waaw njëkkalante moo tax kon mu ne na ngeen di njëkkalante jëm ci ndigali sunu borom yi. buñ noddee nga gaaw wuy ji julli. lépp lu sunu borom digle rekk nga gaaw taxaw ca. lu mu tere it nga bàyyi ko. boo demee ci majmuha ma nga naan na ngay moytandiku génn ci li nga xam ne ci la sunu borom dugal ci ay ndigalam. loolu kat boo ko defee da nga tàbbi àjjana. maanaam li nga xam ne sunu borom moo la ci tàbbal mu di ay ndigalam nee na loolu na nga moytandiku di ca génn. waaw ndax ku génn ci ndigal yi moom fenn doo nga jëm mooy ca tere ya. waaw ñaar yooyu rek a fi nekk ni mu ko waxee ne kon na nga moytandiku di génn ci li nga xam ne ci la suñ borom dugal te mooy ndigal yi. nee na loolu boo ko defee da nga tàbbi àjjana. wattaqi duxuula. waaw yaakaar naa arab bi sax moom du jaar yu ci bëree bëri. kon ca majmuha la koy wax ba tey ne na nga moytandiku it dugg ci li nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo la ko tere. li nga xam ne ay tere la sunu borom tere la ko nee na moom it na nga ca moytandiku dugg. ndax boo ca duggee mooy yoon yi nga xam ne moo lay jëme sawara. kon lii la sunu borom dugal muy ay ndigalam nee na nanga ca bañ a génn. waaye li nga xam ne suñu borom moo la ko tere it nanga ca bañ ci dugg. la la suñu borom digal boo ca saxee bañ caa génn àjjana rek nga jëm. la la suñu borom tere it boo ca nekkee sawara rek nga jëm.
mu waxaat ne koo xam ne dafa bëgg a yegg ci borom bi subhanahu wa taala ba pare bëgg a am ay xarit maanaam bëgg ay àndandoo yoo xam ne ñoo koy gunge ñuy ànd ak moom kon àndandoom yooyee na ko def muy ndigali yàlla yi waa maanaam na jël ndigali yàlla yi def ko muy ay àndandoom ndax ñoom kat boo leen defee ay àndandoo dañ lay gunge ànd ak yow ba àjjana ja nga xam ne moom lañ dig woon ña nga xam ne dañoo ragal yàlla bàyyi xel li mu wax bu baax a baax bu dee ne dangay sàkku yegg ci yàlla subhanahu wa taala ba pare nga bëgg a wut ay àndandoo yoo xam ne ñoo lay fexe ba yeggale la ci yàlla àndandoo nee na benn gënu ca ndigali yàlla yi waaw def ko muy say àndandoo waaw ñuy say xarit di la gunge ñoo lay gunge ba àjjana te it na nga moytandikoo jël tere yàlla yi te it ne waaw maanaam na nga jël it tere yàlla yi ñu nekk say noon waaw xam nga ku ami xarit am ngay noon nee na jëlal ndigali yàlla yi def leen di xarit ñoom dañuy ànd ak yow ba àjjana waaye it jëlal tere yi yàlla yi maanaam yi yàlla tere jël ko nga def ko ñuy say noon waaw ndax nee na ku leen jàppe ay noon danga mucc ci sawara wi nga xam ne bu yomal xëyamee suñ borom nee na la koy xam bu muy carburant mooy nekk nit ak doj mu wax ne kon foofu wax ju am solo la wax foofu ci ndénkaan boobu képp ku bëgg a yegg ca yàlla na jël ndigal yàlla yi ñuy ay xaritam di ay àndandoom ñu yóbbu ko àjjana nu mu moytandiku tere yàlla yi def ko seen ay noonam bu ko defee mu mucc ci sawara mu ne ndaxte ndigali yàlla yi subhanahu wa taala ndigal yi buñ ko waxee mooy lu war wala luñ sopp wala lu dagan yooyu ñoo lay yóbbu àjjana mooy tariixatul janna yoonu àjjana yu ñu tere it mooy lu xaraam luñ sipp ak loo xam ne it amul benn njariñ yooyu ñooy yoonu sawara mu ne nag képp koo xam ne dafa sóobu aw yoon te yoon wa am fu mu jëm mu sóobu ko rekk gëstuwut taxawut faaw mu yegg ca yoon woowa waaw faaw mu yegg ca kon ndénkaan boobu sëriñ bi moo ko wax mi ngi ci màcc moo xam moom it muy ndénkaan it bu am solo boo xam ne tënk na liñ bëgg a wax lépp jëfe ndigal nag ak bàyyi tere mënta am lu may ne nit ki dafa xam li ko yàlla digal xam it lim ko tere maanaam xam-xam faaw da koy laal waaw jëfe ndigal bàyyi tere faaw day tegu ci kaw xam-xam bu wér bu leer waaw nit ki xam ay far doa yenn ay faratay jëmmam waaw ay faratay jëmmam mooy farata yi nga xam ne yàlla moo ko waral ci moom kenn mënu ko defal ak atte yi ci aju ak atte yi nga xam ne ñooy aju ci julli ñu aju ci koor aju ci asaka aju ci aj màkka waaw ak ci aju ci jaamu yàlla yi atte la cay farata la cay sunna la koy yàq yooyu yëpp daf ko war a xam waaw daf ko war a xam loolu moo tax sëriñ bi radiyallahu taala anhu
dénk mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci moom muy góor muy jigéen mu dénk leen te ndénkaan bi boo demee ci irwa un nadim bu Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana indi na ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu wax ne digal naa képp koo xam ne aju na ci man te yàlla rekk tax mu aju ci man mu xam lu lépp loo xam ne dafa aju ci pas-pas lu ñu war a fas gëm ko digal naa ko mu xam lu tawxiid muy wéetal yàlla digal naa ko mu xam lu attey làpp muy sangu farata ak tiim ak jàpp digal naa ko mu xam lu julli ak ya ca aju digal naa ko mu xam lu koor ak ya ca aju ak yu may ñoom muy yeneen farata yépp ci lépp loo xam ne suñ boroom waral na ko ci mu kàllaf rek digal naa ko mu xam lu ko te it warlul naa leen ay taalif yoo xam ne daña dajale mboolem loolu waaw warlul naa leen ay taalif yoo xam ne danaa ca leeral wàllu pas-pas dinaa ca leeral wàllu wéetal yàlla dinaa ca leeral wàllu làpp dinaa ca leeral wàllu koor dinaa ca leeral wàllu julli ak yi nga xam ne suñu borom daf ko waral ci mu kàllaf yépp digal naa leen ko waaye yëmma ca dinaa def ay taalif yoo xam ni dana leeral dana jàngale loolu kon dénkaan bi sëriñ bi moo ko def mu ñeel bépp taalibe bu góor ak bu jigéen ndax li tax mu dugal bu góor ak bu jigéen baat yi daf ko indi dane minni ila jamihil muridina wal muridat waaw kon lii may wax mi ngi tukkee ci man sëriñ bi jëm ci mboolem taalibe yu góor yi ak taalibe yu jigéen ñi kon bàyyiwut kenn boo demee ci téereem boobu moom sëriñ bi ñu tudde aljawharu nafis ma nga cay wax naan wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fiihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma nee na jëf dara ci diine mukallaf di jëf dara ci diine njëkk muy xam la ca sun borom atte ndax farata la ndax sunna la yan ñoo cay farata yan ñoo cay sunna njëkk muy xam la ca sun borom atte nee na loolu bokk na ci li mu xaraam ci li xaraam ci mukallaf dafay xaraam ci moom mu jëg di tàbbi di def dara ci diine njëkk muy xam la ca sun borom atte nee na kon gannaaw ba dafa araam na ngay jiital xamlu ci jëfe waaw bala ngaa dem di jëfe na nga xamlu ba pare bu ko defee nag la nga xamlu nga dem jëfe ko mu ne wa fil kitaabi fasalu ahla dhikr tuuba liman hamma bi ilmin daa nazar wa man tajarrada li taati aljalil qabla taallumin fa xumrun la nabil waaw loolu sëriñ bee ko wax ba tey ca jawharu nafis moom nee na boo demee ci alquran danga ca fekk mu naan fasalu ahla dhikr in kuntum la taalamun na ngeen laaj ñi xam alquran dafa wax ne na ngeen laaj ñi xam bu dee ne xamu leen sëriñ bi ne tuubaa texe nag ñenn képp koo xam ne dafa yittewoo xam-xam mu ne képp koo xam ne dafa futtiku waaw futtiku ngir topp yàlla
futtiku ngir jaamu yàlla te ab xam-xam jiituwu ko nee na kooku ab dof la boo xam ne amut xel. waaw mi ngi mel ne tey rek fi mu toll nii yor dara mu yàqu nga futtiku ne dama koy defar te xamoo ca dara loolu àtteeb ku dof nga ndax danga koy gën a yàq, ndax loo xamut mënoo ko lijjanti. tey fi mu doon ni kaamil alxuraan bu lëj rek boo ko joxoon ku jàngul pour mu lijjanti ko, jàngut alxuraan jàngut numéro jàngut dara, nga jox ko pour mu lijjanti ko dana jafe pour mu lijjanti ko. jaamu yàlla yi noonu la mel. waaw jaamu yàlla yi noonu la mel. jaamu yàlla gune dafa am nuñ ko war a defee, am lu cay farata, am lu cay sunna, am lu koy defar, am lu koy yàq. loolee danga ko war a xam njëkk ngay dugg ca jaamu yàlla googee. nee na nag bu dee ne danga caa tàbbi njëkk ngay xamlu, nee na kon boobaa ab dof atteb dof daal lañ lay atte. mu waxaat moom sëriñ bi ci tasawudu sixaar, qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi xayri ilmi xukmi shar'i fiihi fa da nassu dalilun qat'i. mu ne man sëriñ bi wax naa ne xaraam na ci bépp mukallaf boo am xel, xaraam na ci bépp mukallaf muy def dara njëkk muy xam la ca sariya àtte. waaw njëkk muy xam la ca sariya àtte. xam nga daf la doon wax xaaji diine yi, wax la jëfe ndigal bàyyi tere, waaye nag mu bëgg laa wax ne jëfe ndigal bàyyi tere dafa war a lalu ci kaw xam-xam. moo tax mu di la soññi nii ci xam-xam. waaw ci xamlu. waaw maanaa ci jaamu yàlla ak ñaari xaaj yiñ ko xaaj muy jëfe ndigal bàyyi tere, loolu la doon wax. waaye nag la tax mu njàmbaas ci lii mooy jëfe ndigal bàyyi tere dafa war a lalu ci kaw xam. mu waxaat moom sëriñ bi ca tasawudu sixaar ba tey ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. koo xam ne dafa réere ay farataam xamu ko te laaju ko, nee na kooku moo alak boppam waaye it moo tooñ boppam. kon loolu rekk tey wane importance su ki nga xam ne moo jóg pour jaamu yàlla, ne ab xamam daf ko war a lal. ab xamam bu ko lalut lu ko dal moo ko teg boppam. moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu mu waxaat ci ay ndénkaaneem ne maa ngi leen di dénk ngeen di def li nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala moo ko digle ci wax walla ci jëf. maa ngi leen di dénk ngeen def ko, waaye nag teg ko ci kaw alxuraan ak sunna. walla sax muy lu ñu xam, maanaam muy njëkk lu baax. la ngeen di wax ak la ngeen di def na ngeen ko teg ci kaw alxuraan, mu dëppook alxuraan, waaye it mu dëppook sunna, walla mu dëppook it njëkk. mu wax ne alxuraan nee na xudil afwa wa'mur bil urf. nee na kon bul
jékki di wax wala ngay def rek ngir ne nit ñi ñooy wax moo tax may wax, nit ñi ñooy def moo tax may def. déedéet, lépp looy wax wala nga di ko def nanga ko natt ci alquran wala nga natt ko ci sunna wala nga natt ko ci ak mbaax ba mu leer ne le lii lu baax la. waaye bul wax ne nit ñaa ngi wax rek naa wax, nit ñaa ngi def rek naa def. déedéet. moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu mu wax ne ci jëfe ndigal walazimul waajiba wal manduuba wa ma ubiha taxtawu taqriba. ci jëfe ndigal lay waxe ne na ngeen di taqook lu war. li war mooy lu mel ne farata, julleek yu demee noonu, ak luñ sopp mooy loo xam ne def ka lu baax la moo gën bañ ngaa def. ak it lu dagan mooy loo xam ne may nañ la nga def ko, def ka ak tere ka ñoo def ka ak bàyyi ga ñooyam. waaw nee na loolu kat bu leen ci taqoog loolu yi nga xam ne daal warteef ak lu baax ak lu dagan ci ngeen sax. loolu ku ci sax rek danga làq ak jege, maanaam danga jege sa borom subhanahu wa taala. te it bu ñu waxee jëfe ndigal yi nee na julli moo ca jiitu. dañuy wax ne moom mooy ponkub diine. waaw mooy keno bi nga xam ne moo téye diine, mooy li nga xam ne moom lañuy njëkk a laaj yawmal qiyaam. loolu moo tax day war ci ab jullit rawatina ab taalibe fa alayhi ay yuxaafida alayha. dafay war ci moom mu sàmmoonteeg julli di ko def te di ko def ca waxtu ya. waaw di julli tey julli ca waxtu ya, bañ a julli njëkk waxtu ya, bañ a julli ci gannaaw waxtu ya. raw di ko royee nag ci sëriñ bi, ndax daf daan sàmmanteeg julli dunam gi yëpp, waaye it da ko daan def it ca waxtu ya, daan ca sonne, xéroon ca lool, nga xam ne daawut nangu benn jëf ñu di ko def wala moom mi di ko def buñ noddee gannaaw noddu li fekk julli wuñ ba pare. waaw daan soññi murid yi ci ñuy taxawal julli, waaye daan yittewoo mbirum julli. ci loolu sax moom sëriñ bi subhaanahu radiyallahu anhu mu wax ne man shaghalahu salaatu anil ashyaai intafaa biha wa bil ashyaai wa man shaghalathu al ashyaau ani salaati fala yantafiu biha wala bil ashyaai. koo xam ne julli daf koo soxlaal wëlis mbir yi, waaw moom daal dafa soxla woo julli jël temps bi yépp mu occupé julli bam tee koo def yeneeni mbir. nee na kon boobaa dana jariñu ca julli googee, jariñu ca yeneeni mbir yooyee nga xam ne jullee ko tee def. nee na koo xam ne nag mbiri àddina yi ñoo la soxlaal wëlis julli ba julli woo, doo jariñu ca julli, doo jariñu it ca mbiri àddina yooyee. loolu it muy ndénkaan bu am solo boo xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu def na ko. mu wax ne wajtahidu fi salawaati alxamsi takun lakum nuuran ka nuura shamsi. takun lakum nuurun ka nuuru shamsi. man na it takun lakum nuuran waaw ka nuura shamsi.
ka nuuri shamsi mu ne kon na ngeen di farlu ci julli juróom waaw na ngeen ci farlu nee na kon bu boobaa julli yi dañuy lekk dañuy nekk ay leer ñeel leen waaw di leen leeralal ngeen leer nañ ba mel ne leeru jant bi mu waxaat moom sëriñ bi ne waalam bi ann afdal taati salaatuna fi awwalil awqaati nee na nga xam ne jaamu yàlla yépp la ca gën mooy julli waaye julliit la ca gën mooy ngay julli ca waxtu wa mu ne wala tuaxiru salaata amda li wajhi baaxin laa yulaaqi hamada bu leen di yéexe julli teg ko rekk ci ak tay waaw moo benn ngant bañ a julli ba waxtu wa jeex nee na loolu ëpp naa def mu ne it wala tusallul farda qabla al waxti fa inna daa min mujibatil maqti nee na bu leen di julli farata njëkk waxtu wa di jot julli ku ne dafa am waxtu am fu mu tàmbalee am fu mu yem nanga ko dugal kon ca waxtu wa waaye di julli te waxtu wa jiitagut ngir rek danga naan daal man naa ko julli benn yoon rek mu jeex mu wàcc ma benn yoon ma dem doxi samay sitte waaye waxtu wa jeexagul nee na loolu bokk na ci li nga xam ne day waral sunu boroom mera la sëriñ bi noonu la meloon ci julli fii la tegoon julli waaye it mboolem ndigal yi nga xam ne sunu boroom daf ko digle it ci lu feeñ ak ci lu nëbbu noonu la ci sëriñ bi taxawoon koor noonu la ca taxawe woon tudd yàlla jàng alxuraan noonu la ca taxawe woon ñaan noonu la ca taxawe woon bëgg lu baax bëggal nit ñi lu baax bëggal ñépp lu baax bëggal ñépp aw yiw noonu la ca taxawe woon naafila yi noonu la ca taxawe woon lépp loo xam ne aw yiw la suñ borom digle ko muy lu baax sëriñ bi noonu la ca taxawe woon waaye it noonu la ci daan soññee bind ci wax ci nee na woon sallil faraida maa tawaabu'i muraaciyan nahja rasuli taabici nee na kon na ngay julli farata yi waaye it di ca teg loo man ci naafila yi di sàmmoon teg it nag yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sunna kon loolu it lu am solo la loo xam ne indi na ko ci majmuha mu ne it dum yaa axi ala alfuruudi wa sunan li wajhi rabbika alladi yu'til minan yow sama mbokk na ngay sax ci farata yi ak sunna yi ngir jëmmi sa boroom mi nga xam ne mooy joxe ay xéewal te xéewalam yi kat mi ngi koy joxe ci topp ay ndigalam ci sax ci farata yi ak sunna yi mu waxaat ne wa amiril awqaata bin nawaafili ba'dal faraidi bila taxaafuli na ngay dundal waxtu yi ci naafila
gannaaw boo defee farata yi ba pare waaw na ngay dundal say waxtu ci def naafila waaw waaye bul sàggan wa hakada bi sawmi wal awraadi wa dhikri wal fikrati fi tamaadi waaye it na ngay woor na ngay dundal say waxtu ci koor na ngay dundal say waxtu ci wird di tudd yàlla di jàng alxuraan di xalaat ci sunu boroom subhanahu wa taala maanaa ci loo xam ne dana lay yokk ak ngëm di xalaat ci mbindeefi yàlla yi li yàlla bind ak donte ne moom xalaat ci jëmmi yàlla moom loolu dañ koy tere waaye li yàlla bind nga di ca xalaat nee na loolu nanga cay dundal say waxtu bul di sàggan di ko bàyyi muy neen wa bi tasadduxin wa jazbil maali ila dawil xaaji li wajhil waali na ngay dundal say waxtu ci saraxe na ngay dundal say waxtu ci joxe alal ñi nga xam ne dañ koo aajawoo te yàlla rekk tax kon sëriñ bi ci loolu la nekkoon te it loolu la daan digle mu wax ne it bokk na ci li nga xam ne moo lay dimbali ci ngay nekk ci ndigal yi man araada ay yamtasilal awaamira kullaha falyaxuz amran waxidan walyakun saadixan fi axsihi in qaadat ilayhi al awaamiru bila kulfa bokk na ci li nga xam ne moo lay dimbali ci nga nekk ci digal yi mu yomb la te doo ci am yenn jafe-jafe nee na dangay jël benn rekk ci ndigal yi nga dëggu ca jàpp ko bu baax a baax a baax a baax nee na loola mooy indi mbokkam ya ci des yépp lu baax lépp waaw day bëgg nga maanaam nga nekk ci ndigal yi te doo ci am benn coona waaw ndax boo xamul nanga cay nekke mën nga caa amuk coono ba tax nga bàyyi ko waaye mu won la nag yoon woo xam ne mën nga caa jaar ba nekk ca nee na kon léegi dangay jël benn ci ndigal yi masalan nga jël julli nga ne kat man chaque jour dinaa julli juróom yépp suba tisbaar takkusaan timis gee te ñoom ñépp julli mbooloo laa leen di julli xanaa ca jàkka ja walla ca mbooloo ma rekk loolu nga dëggu ca nga fexe ba nekk ca te muy dëggu chaque jour nga defee ko noonee waaw mooy julli juróom yépp te defee ko julli mbooloo maanaam julli ko ca waxtu ya chaque jour nga di ko defee noonu chaque jour nga di ko defee noonu nee na loolu boo ca saxee bu yàggee day dem ba mboolem yu baax yépp day ñoddi ko ñëw ndax julli da lay defar ba léegi kon dangay bëgg di naafila ñëw julli da lay defar ba nga bëgg yàlla di ko wooral woor daal di ñëw julli da lay defar ba nga bëgg alxuraan bëgg yonent bi sikar daal di ñëw di tudd yàlla di jàng alxuraan julli da lay defar ba dimbali ab jaam ci bu loroo daal di ñëw bu ko defee ngay saraxeek yu demee noonu kon mboolem yu baax rek day mujj ñëw te doo ca am benn ab coona waaw nee na loolu moo lay dimbali ci defe ndigal yi maanaam danga cay jël benn waaw ndigal yu bari la danga cay jël benn boobee nag nga saxal ko te dëggu ca nee na bu ko defee ya ca des yépp danañ wommatu ñëw kon gannaaw ba mu waxee ci ndigal yi mu wax it ci tere yi moom la tudde al ijtinaab mooy yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf ko tere ñu moytandiku ko waaw maanaam bañ koo sax jege
di ko daw it lu ñu man waaw te moom sax moom lañu jiital ci jëfe ndigal yi waaw mooy wa huwa muqaddamun ala al imtisal waaw fexe ba li nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moom la tere ñu bañ koo jege di ko daw fu ñu toll te loolu sax moo jiitu def ay ndigalam waaw ndax nee na at taxalli muqaddamun ala taxalli maanaam ndab bala nga caa def dara danga koy raxas ba mu set kon raxas ndab li moo jiitu def gi dara waaw kon dangay raxas sab xol raxas say cër ba mu set ci li nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala tere bu ko defee nag doo ko tàbbi nag ci jëfe ndigal ya yi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala daf ko tere nag ay mooy yàlla la boo ko defee dañ naan la yow kat dangaa mooy yàlla yooyu nag sëriñ bi daf ko séddalee ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ci mooy yàlla goo xam ne mënees na ko tuddee gu ndaw ak donte genn mooy yàlla tuutiwut ak goo xam ne mënees na ko tuddee mooy yàlla gu mag maanaam mooy yàlla yoo xam ne dañ leen di tuddee mooy yàlla yu ndaw ak donte ne genn mooy yàlla tuutiwut ak mooy yàlla yoo xam ne dañ leen di tuddee mooy yàlla yu mag sëriñ bi mi ngi wax naan boo demee ca majmuha wal tasbiru an jumlatil maasi waaw yakfikum rahmaanu durral aasi nee na ngeen muñ ci mboolem moy yi waaw moy yi dañ leen ko tere dañ leen a tere yi maanaa ngeen mooy yàlla mboolem mooy yàlla yi nee na ngeen ko bàyyi dafa metti nag moo tax mu jëfandikoo ca muñ waaw muñ wëlis mooy yi nee na loolu kat bu leen ko defee yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëmi ji dana leen fegal loru ki nga xam ne moom day mooy yàlla nekkul ca ndigali yàlla yi di lore kooku ay loram boo nekkee ca ndigal sunu boroom dana la musal ci ay loram te kenn jiituwu ca iblis te mooy noonu doomu aadama bi nga xam ne yàqal doomu aadama rekk ci lay xëy di ci gont bu dee nag mooy yàlla yi danga leen a muñ ba defoo ko sunu boroom dana la musal ayu képp kuy moy sëriñ bi waxaat ne wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kullu mustabih wa kulla mustabih mu ne maa ngi leen di dénk yéen ñi nga xam ne yéen a aju ci man maa ngi leen di dénk ci lu feeñ di leen dénk ci lu nëbb ngir jëmmi yàlla rekk laa leen di dénke ngeen bàyyi lu xaraam ci lu feeñ ak ci lu nëbb bàyyi loo xam ne dañ koo sib ndax lu ñu sib it bàyyi ga moo gën def ga te yàlla rekk tax ak lépp loo xam ne it dafa lënt ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ku tàbbi ci li lënt rek jàppal ne yaa ngi ca la xaraam boo tàbbee ci lu lënt loola mën na laa yóbbu ci nga tàbbi ci lu xaraam moo tax dangay bàyyi lu araam bàyyi lu ñu sib bàyyi loo xam ne it dafa lënt mu ne man alima aljamia fal yufaariqa wa man biha jahil fal yuraafiqa wa man biha jahila fal yuraafiqa nee na nag koo xam ne xam na li xaraam
xam liñ sib xam li lënt kooka mën naa beru jaar ci aw yoonam waaye koo xam ne nag xamu leen faaw nag mu ànd ak ku leen xam ñu teete ko. nee na kon loolu maa ngi leen koy dénk yéen ñi nga xam ne yéen a aju ci man ci lu feeñ ak ci lu nëpp. mu waxaat moom sëriñ bi ijtanibil xaraama wal makruha wal mushkila alladi ubi takriha. mu ne na ngay moytandiku lu xaraam ni mu ko waxee woon ca bayt ya waaye na ngay moytandiku it lu ñu sib waaye na ngay moytandiku lu lënt. muy lu lënt mooy li nga xam ne leerut daal waaw ba xam lu xaraam la am lu ñu sib la noo la it nee na nga ko moytandiku bàyyi ko. mu ne haajir li rabbika min al manaahi talaazimu rida bila tanaahi. nee na na ngay gàddaay jëm ci sa borom ci daw tere yi waaw nee na loolu kat boo ko defee da nga takkook ngërëmal sunu borom ngërëm loo xam ne du jeex ba mukk. kon tere yi na nga ko daw bàyyi ko gàddaay ko abandonné ko waaw tongu ko daw nag jëm ci sa borom. nee na loolu boo ko defee da nga takkook ay ngërëmal sunu borom ngërëm loo xam ne du jeex. kon nee na it na ngay moytandiku mooy yàlla yi ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. mooy yi nga xam ne dafa nëbbu ak mooy yi nga xam ne it dafa feeñ. yi feeñ lu mel ni fen loolu dafa araam. lu mel ne jëw dafa araam. lu mel ne ràmbaaj dafa araam. lu mel ne dënge ñaari waajur dafa araam. loolu ay mooy yàlla yu fees la. am mooy yàlla yoo xam ne it dafa biiru lu mel ne rëy loolu xol a koy def dafa araam. lu mel ne kañaan waaw moom it mooy yàlla biir la. lu mel ne ngistal lu mel ne coxar ak yu may yooyu. sëriñ bi waxoon na ne ab jullit dafa nekk ci diggante ñaari kaso. kasob sariya ak kasob xaqiiqa. kasob sariya ak kasob xaqiiqa. ab jullit ci diggante ñaari kaso yooyu la nekk. kasob sariya bi mu njëkk a wax moo lay tëj ci mboolem mooy yàlla yi nga xam ne yu feeñ la. waaw moo lay tëj moo lay teree def mooy yàlla yi nga xam ne dafa feeñ. kasob xaqiiqa nag moo lay tëj ci mooy yàlla yi nga xam ne dafa biiru maanaam feeñul lu mel ni kañaan ak rëy ak yooya. mu wax ne nag yàlla ñu ci sunu borom subhaanahu wa taala musal ñun ñëpp. sëriñ bi dénkaane waat ne mais ca majmuha képp koo xam ne danga bëgg a bàyyi tere yi la cay dimbali mooy jëlal benn ca yañ tere rek nga bàyyi ko te bàyyi ga nekk bàyyi gu dëggu loola moo lay yóbbu ci nga bàyyi yépp. boo nee tey dama bàyyi fen boo bàyyee fen te dëggu ca dana dem ba nga xam ne yeneen yebon yépp te nga ko doon def danga ko mujj bàyyi waaw.
kon nim la ko waxe woon ca ndigal yi rek noonu la ko waxe waat ci li nga xam ne mooy tere yi ndigal yi boo ci bëggee nekk ba pare mu yomb la nga sax ca da ngay jël benn ndigal nga dëggu ca téye ko bu baax a baax nee na loola moo lay dimbali ci yeneen ndigal yépp yu baax yépp daal di ñëw waaw nit bu àndee ki moroomam nga jàpp ko moroomam yooye mën nañoo dem ba fekk si ko kadalika yi nga xam ne dañ ko tere it noonu la demee boo ca bàyyee benn rek te bàyyi nga dëggu duutoo ca jaar loola mën na laa yóbbu ci nga bàyyi yépp kon sëriñ bi noonu la gisee ñaari xaaji diine yi loolu la ca wax kon diine moom ñaari xaaj la ko gis la ko xaaj dégg nga xaaj bu njëkk bi mooy bàyyi tere yi xaaj bu ñaareel bi mooy bàyyi def ndigal yi kon bàyyi tere yi ak def ndigal yi kon noonu la ko xaaje léegi nag jëfe ndigal yi bàyyi tere yi ban njariñ la am ban meññet moo ci mën a juddoo waaw ndax buñ ne laa defal lii bàyyi lii dafa am njariñ lu cay juddoo dafa am meññet mu cay juddoo waaw tey bu doon ak garab la ñu ne kat màngo gi boo ko jiwee bu demee ba sax ba màgg day am meññet ma cay juddoo mooy màngo bu ko defee ñu mën di ko jëfandikoo mu am njariñ dégg nga mu ne nag meññetum jaamu yàlla moom ak njariñ yim am mënee su ko takk mënee su ko lim waaw ay njariñam yi nga xam ne fii ci àddina lay tàmbalee ak njariñam yi nga xam ne àllaaxira lay feeñ nee na loolu moom mënee su koo lim mënee su koo takk di ko xam déedéet ndax ak bëriwaay waaw ndax ak bëriwaay bokk na ci rek maanaa jaamu yàlla day dundal ruu waaw ruu jaamu yàlla daf koy dundal ni nga xamee ne mooy yàlla day dundal sa bànneexu bakkan maanaam jaamu yàlla noonu lay dundale sa ruu waaye dalay day yar sa ruu waaw da koy yar lu ñuy wax tarbiya waaye daf koy sellal li ñuy wax tazkiya waaw kon day dundal ruu waaye day yar ruu waaye day sellal ruu te loolu bu amee rek feeñ ca jëmm ja bu ko defee sa jëmm ci boppam da ngay amub yar waaye it amuk set ak sell bokk na ci njariñam alfawzu bil janna waaw da ngay texe am ajjana bu dee da ngay nekk ca ndigal ya da ngay am xéewal waaye it da ngay mucc ci alkande mucc ci rëbbum suñ borom waaye it bokk na ci ay njariñam bu sunu borom maanaam bu yowmal xiyaamee da nga bokk ci ñi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala bu bis ba tàngee ba tàngoor wa tar da nga bokk ci ñam defal ñam keral ñam keral nga xam ne dañ cay am ker mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne am na juróom-ñaar ñoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala bu yowmal xiyaamee dana leen keral waaw bis boobee nga xam ne ker amut fenn jant bi day tiim ñëpp mu tàng jër juróom-ñaar a ngi nii ñoo xam ne sunu borom dana leen keral bokkoon na ci juróom-ñaar yooyee mu ne woon ab waxambaane moo xam ne dafay jaamu yàlla dafa juddu ci jaamu yàlla sax ca waaw saabun nasha fi ibadati rabbihi dégg nga kon maanaa jaamu yàlla boo ca sosoo nekk ca sax ca bu yowmal xiyaamee da nga bokk ca ñi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala bu ker ñàkkee dana leen keral sëriñ bi wax na ci xéewalu jaamu yàlla yooyu mooy ay njariñam yi nga xam ne am na ko boo demee ca majj ma xam nga naan indal ilaahi nixmatun la tanfadu xabaaha liman bi ilmin yaabudu waaw nee na képp koo xam ne dangay jaamu yàlla
te jaamu yàlla googee nga di ko teg ci xam-xam bañ ko teg ci ak réer nee na jàppal ne am nga ay xéewal fa yàlla yum la dencal waaw am nga fa yàlla ay xéewal yoo xam ne mag la ko dencal waaye nag nga gis ne dana la kiy jaamu yàlla te di ko teg ci xam-xam ndax kon nga dégg ci ne jaamu yàlla moom nam la ko waxee woon ca gannaaw dafa war a tegu ci ak xam daf ko war a lal bu ko defee nag loola mooy tax njariñ la cay juddoo nga mën koo am. mu ne ibaadatu alladi xawal imaana wa axawayhi tuurisul amaana waaw ki nga xam ne dafa am imaan am islaam ak ihsaan dégg nga ak jaamu yàllaam daf koy jural li ñuy wax amaan mooy kóolute waaw da ngay am kaaraangeel sul borom maanaam yàlla daf lay aar yow mi nga xam ne da ngay jaamu yàlla waaw gannaaw ba nga nekkee ab jullit ba pare di ko sellal waaw boo ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kon seede nga yàlla seede nga ne amul benn buur bu may yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni dégg nga kon sa gëm yàlla ñëw bu ko defee it ngay jaamu yàlla di jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi waaye te di ko sellal nee na loolu ku koy def sunu borom subhanahu wa taala dana la defal kóolute dana la defal kaaraange dana la defal sécurité. fa kullu man sëriñ bi mooy wax ba léegi mu ne fa kullu man ala al ibadati sabar xaaza alladi al mugni munan tuxyil ibar waaw nee na képp koo xam ne dafa nekk di muñ ci jaamu yàlla waaw jaamu yàlla dafa làmboo ab coona képp ku ca nekk dégg nga sax ca di ca jàngoonteel la nga cay jàngoonteel di muñ nee na kooku dana làq ay mébétam yam mébét fa yàlla maanaam la nga xam ne moom la bëgg ca digganteem ak boroomam mu nekk ay mébétam bu muñee ci jaamu yàlla yi nee na kon dana làq mébétam yooyee loolee mu bëgg mébét ko digganteem ak yàlla sunu borom subhanahu wa taala dana ko may. mu waxaat ca wa kaana xaqan ukrimatil abraaru bin naimi wa kubbatil fujjaaru fil jahimi waaw mu ne ñi nga xam ne gaa yu baax lañ sunu borom daf leen di terale jannatu naim waaye nag ñi nga xam ne ay kàccoor lañ sunu borom daf leen di këpp day jël seen kanam yi këpp ko biir sawaraw jahim mu ne siiqa alladina tarakul ibada li naari man lam yuti abada waaw jël maanaam jiital nañ gaa yi nga xam ne dañoo bàyyi jaamu yàlla duñ jaamu yàlla jëmaleen ca sawaraw yàlla ma nga xam ne képp koo topput mu alag la waaw siiqa alladina tarakul ibada li naari man lam yuti abada jiital nañ gaa yi nga xam ne dañoo bàyyi ak jaamu yàlla duñ jaamu yàlla jëmaleen ca sawaraw yàlla mi nga xam ne ku ko topput mu alag la kon ku ko topp mu musal la loolu nga cay déggee ña ko topp it àjjana la leen jëme moo tax mu ne ukrimatil abraaru bin naimi kon lii nga gis ne ay xéewal la yoo xam ne sëriñ bi soññee na ci wax ne jaamu yàlla dafa am ay ngëneel dafa am ay xéewal dafa am ay njariñ waaye nag njariñ yooyu kenn du ko am lu may koo xam ne dafa taqoog jaamu yàlla waaw dafa taqoog jaamu yàlla maanaam da ngay jaamu yàlla waaye nag doo jaamu yàlla tey bu subaa nga bàyyi bu gannaaw subaa nga jaamu yàlla bu gannaaw subaa nga bàyyi déedéet da ngay taqoog jaamu yàlla nekk ca te sax ca waaw nekk ca te sax ca te bul di niigal loo war a def na nga ko def waaw mooy li ñuy wax taswiif waaw bul di niigal loo war a def naan naa bàyyi ba ngoon ak naa bàyyi ba suba ak déedéet sëriñ bi wax na ne fal taqtau taswiifa qassirul amal waaw ndax is duuna dayni laysa yumkinu amal nee na ngeen bàyyi li ñuy wax niigal waaw loo war a def tey ci suba bàyyi ko ba bëccëg déedéet
wala loo war a def tey ci bëccëg bàyyi ko ba ngoon déedéet, wala loo war a def bàyyi tey ci ngoon nga ne naa bàyyi ba suba déedéet. li nga war a def ko ca heure ba nga ko war a defee. waaw bul di niigal ci dara, waaye it na ngeen gàttal seeni mébét. waaw seeni bëgg-bëgg seeni mébét na ngeen ko gàttal, na ngeen ko yemale. ndax bu dee da ngaa bëri mébét lool ba pare loo war a def naan suba ngoon gannaaw suba, nee na yow doo sottal dara, sa dara du sotti di. waaw yow bu dee da ngaa bëri mébét ba pare loo war a def naan suba ngoon suba gannaaw suba gannaawaat suba, nee na yow doo sottal dara, sa dara du sotti. waaw wa faariqi taswifa wa tawaaniya. waaw alal xuyóori taxwi majdan aaliya. nee na da ngay tëndikoo di teqalikoo niigal boobu ma waxoon ak yéexam talu. waaw yéexam talu ci def lu baax moom kenn du ko yéexee, dañ koy gaawee. saari'u ilaa maxfiratin min rabbikum, dañ koy gaawee, kenn du ko yéexe, kenn du ko niigal. waaw nee na loolu boo ko defee da nga làq tedd nga joo xam ne tedd nga ju kawe la. bokk na it ci njariñ yi nga xam ne jaamu yàlla am na ko mooy jihaatu nafsi la, maanaam jihaat ak bakkan la. waaw ndax jaamu yàlla dafa làmboo ki coona, kon sa bakkan bëggut ñu di ko tegi coona, te kon booy jaamu yàlla yaa ngi koy tegi coona, kon yaa ngay defar sa bakkan, yaa ngi jihaat ak moom, yaa ngi wuuteeg sa bànneex. waaw yaa ngi wuuteeg sa bànneex di dëddu say bànneex ak say bëgg-bëgg. waaw waaye it di bàyyi nooflaay ak it maanaam loxoy neen ñàkk def dara. waaw bu dee da ngay sax ci jaamu yàlla di ci occupé, loola day dem ba nga xam ne yow duutoo amati temps, nga xam ne da ngay toog nii di fa dara déedéet. waaw wala bëggum nooflaay, bëgg ab li ñuy wax relax, foo toll rek doo def dara. waaw am nooflaay déedéet. yooyu yëpp jaamu yàlla da lay dimbali ci nga mën a teqalikook yooyu yi, sa bànneexu bakkan, sa bëgg-bëgg, say bëgg-bëgg, say mébét, dégg nga bëggum nooflaay, dégg nga amuk jot, yooyu yëpp jaamu yàlla mën na la ca musal. ndax boo ko tàmmee rek waxtu wu ne dana am ci loo nekk. moo taxoon mu ne ruumu jihaadan nafsi yaa ixwaanu falakumu xadan bihil jinaanu. waaw na ngeen di sàkku di jihaat ak seen bakkan yéen samay mbokk. waaw loolu na ngeen ko def yitte. waaw nee na loolu bu leen ko defee yitte di jihaat ak seen bakkan, nee na kon bu boobaa da ngeen am àjjana. waaw te jihaat ak bakkan nag moom dara jiitu ci jaamu yàlla yi. waaw la yàlla digle ñu taxaw ca, la yàlla tere ñu bàyyi ko. nee na kon bokk na ca la muy jur muy ay njariñam ba léegi muy àjjana. falakumu xadan bihil jinaanu. waaw kon bu boobaa da ngeen ci amee àjjana. man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida. koo xam ne jihaatut ak bakkanam, da koo bàyyi rek ca la ko neex. waaw da koo bàyyi rek ca la ko neex, tënku ko ci ndigal yi ak bàyyi tere yi, nee na kooku du làq benn njariñ. waaw fa innahu la yaxtawi fawaida, kooku du làq ay njariñ. tey wa man yudim ala jihaadin nafsi fa faizun inda xululi ramsi. nee na koo xam ne dafa sax ci jihaad ak bakkanam, nee na kooku day texe ci buñ ko wàccee ci bàmmeelam, maanaam buñ ko dugalee ci bàmmeelam ku texe lay doon. kon dafa bokk ci li lay dimbali ci jaamu yàlla ngay jihaad ak sa bakkan. waaye jaamu yàlla njariñ yii ñu ci wax it balaa mën a am sellal nga day am. danga koy sellal, danga koy teg ci ixlaas. waaw mooy nga jaamu yàlla waaye nga sellal ko, mooy nga def ko te yàlla rek tax. waaw moo tax bul ca nekk di bokkaale di ko def ngir kaneen ak yu demee noonu. waaw
alquran da doon wax naan képp koo xam ne yaakaar na ne bis dana ñëw nga taseeg yàlla taseeg sa borom subhanahu wa taala na ngay jëf ju baax te booy jaamu yàlla bul ko bokkaale kenn bul ko bokkaale kenn na nga ko def rek te yàlla rek tax waaw mooy jëf ja ci boppam na mucc ci ndéggtal na mucc ci ngistal na mucc ci bokkaale waaw ak ci mboole mi nga xam ne rek day yàq jëf. sëriñ bi radiyallahu taala anhu ma nga doon wax naan yaa saaxi laa tafal li xayrillaahi shay'an fa daaka fi'lu xumrillaahi waaw ay yow sama àndaale bul def dara te yàlla taxul maanaam looy def rek na yàlla rekk tax bul def dara lu dul ngir yàlla waaw ndax def dara te yàlla taxut nee na loolu jëf yi ab dof la dof buy fo waaw ndax amul benn njëriñ maanaam bu dee da nga koy def te yàlla taxut da nga ca dut am ak fay waaw da nga ca dut am ak fay ba ci sëriñ bi nga xam ne sax da nga nekk di ko liggéeyal liggéey boobee na yàlla rekk tax bul ko liggéeyal ngir ngistal wala bul ko liggéeyal dama bëgg nit ñi gis ma wala di ko liggéeyal ngir ne rek yeneeni objectif déedéet na nga ko def ngir jëmm yàlla bu boobaa ca ngay làqe njariñ waaye nee na boo ko defee te yàlla taxut keneen a tax nee na kon bu boobaa dañ lay jàppee ab dof buy fo ifaal li wajhil akramil mukarrami taxwi alladi rumta wa ma lam tarumi nee na ngay def te booy def na yàlla rekk tax yàlla moom nga xam ne moo gën a tedd yàlla moom yi nga xam ne mooy aji terale waaw al mukarrim nee na loolu kat boo ko defee danga am li ngay sàkku ak la nga sàkkut waaw li lay may la ngay wut ak la nga xam ne sax nekku di ko wut ñaar yëpp wammatu ñëw mooy ngay def mooy ngay jaamu te la ngay jaamu yàlla maanaam yàlla rekk tax nga di ko def la ngay liggéey yàlla rekk tax nga di ko def waaw moo tax mu ne wa kun xarisan alal ixlaasi fi amal na ngay nekk di xir ci sellal ci jëf waaw say jëf na nga koy sellal te xir ca waaw sellal googee nga ci na ngay sellal xir ci sellal ga waaw di ca def loo man waaye nag na ngay moytandiku ñi nga xam ne ñooy ngistal ñoom ñëpp nag waaw ngir ragal sawara mooy wax sal muraina turran xawfan niiraan ngir ragal sawara ndax lam waxoon ne ca bayit yee rek jëf moom bu dee du ngir yàlla daf du am njariñ waaw dañ koy jàppe bokkaale bu boobaa bu yamal xayaamee suñu borom fay la ca sawara te loolu dara jëru ko mu ne waltaku inda mulaqaatin lahum abada kama yulaaqi aswadan batna wiidaan nee na boo taseeg ñooñi nga xam ne ñooy ngistal di def te yàlla taxut ñooñu boo taseeg ñoom na nga jàpp na nga leen jàppe mel ne daal taseeg koo xam ne taseeg lu ñuul daal ci biir aw xur waaw maanaam melal nekk wu leen gisut rek waaw ndax ngistal moom baaxul boo taseeg ñuy ngistal melal ne ku gis lu ñuul ku taseeg lu ñuul sax laay wax kamay yu laaqi aswadan ku taseeg lu ñuul batt na wii daan waaw muy ay jaan wala jiir wala lu ñuul daal ci biir aw xur xam nga loola moom doo ko gis waaw ñuul kukku ba pare nekk ci biiru xur moom nee na kooku gis ko dana jafe ñii ngistal boo leen taseeg ñoom it na nga leen jàppe noonu rek melal ne ku leen gisut bu leen faale waaw na nga leen moytandiku kam aamilin amalan yarjul jasaa bihi yawman bihi llaahu yajzi kulla insaan nee na bëriwaana
koo xam ne day jëf di ca yaakaar fayu borom bi subhanahu wa taala bu bis penc ba bis boobu nga xam ne suñu borom ñëpp lay fay kenn ku ne la nga defoon dana la ko fay walay sa yëj si lahu say an siwa nadami waaw te bu bis boobaa mu ñëw moom jëfoon na ba pare ñëw xaar di xaaruk fay te nee na suñu borom du ko fay lu may ak réccu waaw sax ya riyaa yi wa taraka sax yi siyaani waaw sax yu riyaa yi wa tarku sax yi siyaani ndax nee na jëf te ba ngay def ngis tala tax ngay def moo nga bañ a def nee na ñooy ndax amul njariñ waaw kon bu dee da ngay def te la ngay def yàlla taxut bu yemal xayaamee yàlla du la fay ak réccu dong nga fay jële kon nee na jëf te yàlla taxut moom ñàkk a jëf ñooyam ndax amutuk fay waaw ñàkk a jëf amutuk fay jëf te yàlla taxut amutuk fay kon ñoom ñaar ñooyam waaye sans yu riyaa yi wa tarku sans yi siyaani jëf joo xam ne dafa néew jëf ji lim ci jublu rek mooy jaamu yàlla boo xam ne dafa néew ba pare sell moo bëri moo gën fuuf jaamu yàlla muy jëf joo xam ne dafa bëri te sellut waaw jëf ju bëree bëri waaye daray ixlaas daray ak sellal nekku ca jëf ju néew te sell moo ko gën waaw ndax jëf ju lim bëri bu ca sellal amut baaxut jëf ci lum néew bu ca sell amee baax na waaw ñetteel ba mooy gannaaw jihaat ak bakkan ak sellal nga dëppale ko ak sunna waaw njariñ lee ñu la doon wax pour mu mën a am meññet mi da ngay dëppale sa jëf ji ak sunna waaw danga koy dëppale ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waaw waaye bul ko teg ci kaw biddaa bul ko teg ci kaw bànneexu bakkan waaw bul ko teg ci kaw bànneexu bakkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sunu mbir mii di diine lislaam képp ku ci sos lu ci bokkut ko loolee mu ca sos te bokku ca dañ koy radd mooy dañ koy delloo moo taxoon sëriñ bi radiyallahu taala anhu di doon wax naan wajtanibu ahwa nafsin wabtidaa wastaxilu fi kulli aynin bittibaa na ngeen di moytandiku fu leen mën di toll ci waxtu wu ne na ngeen moytandiku topp seen bànneexi bakkan na ngeen ko moytandiku waaye it li ñuy wax ibtidaa mooy biddaa loo xam ne du sunna nee na loolu it na ngeen ko moytandiku bu leen moytandikoo nag seen bànneexu bakkan ak biddaa ngeen soxla woo nag ci seen waxtu yépp topp sunna waaw is jumia al xayru fi littibaa wa jumia charru fi ibtidaa ndax nee na mboolem luy lu baax mboolem aw yiw sunu borom mi ngi ko dëxëñ ci jaamu yàlla dëppale kook sunna waaye nag mboolem loo xam ne aw ay la sunu borom mi ngi ko dëxëñ ci topp bidaa waaw kon sunna boo ca nekkee aw yiw rek ngay am bidaa nag boo ca nekkee aw ay rek ngay am kon moo tax mu ne na ngeen di moytandiku seen bànneexu bakkan di juuyoog moom di juuyoog it bidaa tey dëppoo fexe dëppook sunna wa baadu faalamu ayaa ixwaanu aanana ala alhuda arrahmaanu bi anna rakaatay mutiin di ittibaa xayrun min alfay rakaatin dibtidaa waaw nee na ngeen xam yéen samay mbokk yàlla nañu sunu borom dimbali ci ak njub loolu da ak ñaan gum fi doxale la nee na ngeen xam ne ñaari rakkaay ku topp sunna julli fii ñaari rakkaa moo gën fuuf ñaari junni rakkaay koo xam ne day topp bidaa waaw koo xam ne ab bidaa yi la li muy def ku topp ko bidaa la junni rakkaam kuy topp sunna ñaari rakkaam a ko gën waaw ñaari rakkaay kuy topp sunna moo gën ñaari junni rakkaay kuy topp bidaa mu ne falittibaahu
madhabul jinaani wal ibtidaau maslaku niiraani. ndax nee na topp bidaa mooy yoon, topp sunna sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoon wi nga xam ne moo lay yóbbu ba àjjana. waaye nag topp bidaa moo lay yóbbu, mooy yoon wi nga xam ne moo lay yóbbu ba sawara. kon ku jaar ci topp sunna sab wàccuwaay mooy àjjana, ku jaar ci topp bidaa sab wàccuwaay fa ngay wàcce, fa ngay teere mooy sawara. topp sunna nag bu ñu ko waxee mooy ci jaamu yàlla ya ngay jaamu yàlla, ndax ci buntub jaamu yàlla la ñuy wax nga dëppale ko ak sunna. ndax ak jaamu yàlla balaa am njariñ dañ koo dëppale ak sunna. mu waxaat moom sëriñ bi wa kum bi sunnati xayril xalqi mu'tasima wa dum alayha bila zaydin wa nuqsaani. bila zaydin wa nuqsaani. nee na na nga ngoy ci sunna ngën gi mindeef. waaw na nga ngoy ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sax ca nag. waaw wa dum alayha nang ca sax. waaw waaye nag bul ca yokk bul ca wàññi. waaw bul ca yokk, ndax boo ca yokkee rek mu tudd bidaa. waaw boo ca wàññee it mu yées. waaw kon na nga ngoy ci sunna te bañ koo yokk bañ koo wàññi. kon jaamu yàlla dangay fexe ba dëppale ko sunna, bu boobaa kon yaa nga ca ndigalal yàlla, yaa nga ci ndigalal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yaa ngi ci ndigalal sëriñ bi. waaye it jaamu yàlla googi it lay tax mu am njariñ, lay tax nga mën koo jariñoo, lay tax njariñ la ci boppam nga làq ko gannaaw boo ko sellalee dëppale ko sunna, nga moytandiku ëppal wala sàggan ci jaamu yàlla googee. ëppal ca ba dugal ca lu ca bokkut, wala sàggan ca ba génnee ca lu ca bokk. waaw mooy al ifraat wa tafrit. bul def li ñuy wax al xuluwu mooy teengal mettil affaire yi gën, loolu bul ko def, loolu ak ëppal la. waaye bul ca sàggan it. waaw ndax ñoom ñaar benn baaxu ci. teengal ci mbir yi baaxut, waaye it woyofal mbir yi it gàttal lu ca it baaxut. kon da ngay digg doomu, lenn lu ne nga digg doomu ca, waaye bul ca ëppal teengal ca, waaye bul ca it gàttañ lu sàggan ca, déedéet. ndax nee na bu dee danga ca ëppal teengal ca, loolu moo lay yóbbu ci nga dem ba yokkat ca. waaw te boo ca yokkatee bàyyi ko duutu am njariñ. te nee na it bu dee danga caa sàggan, maanaam gàttañ lu ca, loola moom la muy waral rek mooy tàyyeel ak nooflaay, te nee na loolu it amul njariñ. waaw kon da ngay digg doomu ca jaamu yàlla, bañ caa teengal ëppal ca, waaye it bañ caa sàggan te mooy gàttañ lu ca. moo taxoon sëriñ bi doon wax wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. waaw bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. nee na bul nekk mukk di aji sàggan, maanaa sàggan ci jaamu yàlla yi wala ëppal ci jaamu yàlla yi. waaw bul ca yéesal, maanaa li ñuy wax gàttañlu, waaye it bul ca teengal ëppal ca, déedéet. ñoom ñaar ndax dañoo wax ne li am na kilayhima mamquutun, ñoom ñaar ñëpp dañ leen a sàññi, maanaa baaxuñ, dañ leen di mere. li baax daal mooy nga def li ñuy wax al istiqaama, jub tegu ci sunna, ba pare nag digg doomu. waaw bañ caa sàggan, waaye it bañ caa ëppal, bañ caa teengal, waaye it bañ caa gàttañlu. waaw teg ko rek ci kaw sunna, maanaa
dëppale kook sunna waaye bul ca sàggan gàttañ lu ca wala nga cay teengal di ca ëppal. moo taxoon sëriñ bi wax ne walazimu tawassutan fil amali yatikumul mughni bi ajril amali. nee na woon na ngeen di taqoo ak digg doomu ci li ngeen di jëf. waaw li ngeen di def na ngeen ca taqoo ak digg doomu. ak digg doomu dafa am solo ci jëf. waaw nee na loolu bu leen ko defee sunu boroom dana leen jox ak fay. waaw mooy dana leen fay. ndax digg doomu moo lay mën a dimbali ca nga sax ca. waaw boo ko tàmbalee nga sax ca continuer ko. waaw te dañuy wax ne saxal ab jëf ju néew moo gën fuuf jëf ju bari joo xam ne saxaloo ko. waaw jëf ju néew te ñu saxal ko moo gën fuuf jëf ju bari te saxaluñ ko. waaw te saxaluñ ko. kon loolu it te la la cay dimbali mooy nga digg doomu. waaw waaye boo ëppalee teengal dalay yóbbu ci nga yokkat daal di bàyyi baaxut. boo sàgganee dalay yóbbu ci ngay bañ a def nañ ko nam ko war a te loola it du am benn njariñ. waaw moo taxoon mu waxaat ne xayrul fiaali ma udima wa waqa fi sunnatil muxtaari xiina ma waqa. jëf yëpp yi ci gën mooy jëf yi nga xam ne dañ koy def te saxal ko. waaw jëf yi ñi saxal moo gën ci jëf yi ba pare nag dëppale ko sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na jëf yooyu moo gën ci jëf yi. jëf yi nga xam ne dafa sax. waaw ba pare dëppoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy tax mu am njariñ nga mën koo jariñoo. kon boo gisee niñ tegalee wax nañ la jëmmi jaamu yàlla mooy lan ci njëlbeen gi waaye it wax nañ la xaaji jaamu yàlla yi ñaari façon xaaj yooyu nga ci gisoon waaye it wax nañ la meññet mi nga xam ne moo ci nekk muy ay njariñam lépp nag ñu teg ko nga gis ñu teg ko ci njàngaleem sëriñ bi. kon foofu lañ ci yem. ñi ngi ci doon topp nag ci leeral yi ñu doon def Abu Madiana Souhaïbou Thiaw al Azhari at-Tuubawi ci téere boobu bi nga xam ne moom moo ko waajaloon ci weeru safar ci 1430 moom moo ko waajaloon moom lañ doon da ko defoon ci arab nag moom lañ jaar nii rek ci wolof bi. waaw moom lañ jaar nii rek ci wolof bi ci moom gannaaw ba fani màggal la ko defoon te it ci sëriñ bi lay wax ni mu gisee jaamu yàlla ak xaaj yiñ ko xaaj ak njariñ ya ca am moo taxoon ñu indi ko defal leen ko ci wolof. waaw kon foofu la ci yem ñuy ñaan lekk lépp loo xam ne njariñ la ci yàlla nañu ko suñu borom nangul fulal ñu ko boole ñu tiyaaba ji yool bi yépp làqal ñu ko fa yàq yëgul te ñaan it suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu fekke may ñu ak tal waaye it may ñu ak man bañ fekke ko ak jàmm te weesu ko. di ñaan it sunu borom subhanahu wa taala mboolem rëcc-rëcc yi ak njuumte yeeg mooy yi yépp rek mu jéggal ñu ko baal ñu ko faral ñu ko waaw te nangul ñu lii ñuy def
sunu borom mën na ko yàlla na ko def bi jaahi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira jërë ngeen jëf ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu